أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. alhamdulillah nu sant sunu borom tabaraka wa taala te dimbandikoo ko te di ko jéggul te di muslu ci sunu ay bakkan ak sunu ay jëf yu safaanu di wax ne sunu borom tabaraka wa taala ku mu gindi nga gindi ko waaye ku mu seetaan nga sànku di wax ne noo ngi seede ne yàlla rek mooy buur bi ni jaamu ko di jariñe ñàkk a jaamu di lore di seede ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam day ndawam la di wax ne bokk jullit yi sunu xutba tey dañ koy toftal ci xutba yi nga xam ne moo weesu rek te mooy liñ doon waxtaane ci àddina bokk yi ginnaaw bi ñu dénkee sunu bopp te dénk leen ragal yàlla te xam ne ragal yàlla moom mooy wasila bi nga xam ne ci la ñu mën a jaar ngir mucc ëllëg yawmal qiyaam bokk yi sunu xutba dañ koy def benn tomb rek te mooy jeexu àddina ak taar yi ci biir àddina ñu xam ne àddina kërug rombuwaay la duwaay du kërug saxuwaay yàlla moo ko def mu nekk kër goo xam ne kërug rombuwaay la rek ni ki gaar boo xam ne da nga fay romb rek dugg jàll fa la tax a jëm waaye du gaar boo xam ne da nga fay toog mel ne fa nga dëkk sax fa déedéet lépp loo xam ne itam moom nga fi gis ci ay taar loola itam day ànd ak àddina jóge àddina kon li ci jëkk mooy ñu xamal suñu bopp sunu dund gu gàtt gii nga xam ne ci lañ nekk ndax lu fi dund nit gudd ak lu mu yàgg bis bu faatoo bu demee ba àllaaxira yawmal xiyaam bu toogee day mel ne benn gend ko boo xam ne moom la defoon àddina ñi fi dund téeméeri at ñi fi dund junni at buñ demoon àllaaxira ca jamono booba buñ ko méngalee ak jamono bi ñu doon dund àddina day mel ne as caa lañ def àddina borom bi tabaaraka wa taala wax na ko nee na bis boobu day mooy bis boo xam ne buñ agsee dañ naan ñun de xanaa soxuñu woon fañ nekkoon lu dul as caa ci bëccëg kon loola du dund gu yàgg loola kon war naa tax doomu aadama bañ cee xir ci def ci loo xam ne du luy defu bañ cee xir ci def ci aw defaa ko yoo xam ne waru ko bokk yi bagage yi àddina lu néew la ay taar-taaram itam lu néew la moo tax borom bi tabaaraka wa taala moytu noonu ñu waru ci moo tax mu ne xul mataahu dunya xalil wal axiratu xayrun liman ittaqa àddina lu néew la waaye àllaaxira moom mooy li nga xam ne moo gën te mooy des àddina ci boppam suñu borom moo ko binde muy kërug nattu di kërug coona di kër goo xam ne yàllaa ko binde nii nga xam ne ni la ko binde nga xam ne ku ne fi cëpp rek ci la coona tàmbali ci yow ci la ay nattu tàmbali ci yow ci la ay naqar tàmbali ci yow ci la ay tiis tàmbali ci yow yàllaa ko ni binde doomu aadama nag moo bëgg mu set wecc ba xam ne du fi am lenn lu ko naqari te loola moom yàlla bindewu ko àddina loola it ñu bàyyi ko xel baax a baax àddina taar la li fi waay am rek taar képp la boo xam ne taaru àddina képp la moo xam alal yi la moo xam daamar yi la moo xam kër yi la moo xam lu mu doon borom bi nee na almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya seen doom yeeg seen alal yi yëpp taaru àddina rek la taaru àddina dong la waaye li ëpp te liy des ëllëg mooy baaxiyaatu saalihaat yu baax yi nga xam ne moom ngeen di jëf yu baax yi nga xam ne moom ngeen def bokk yi lépp lu doomu aadama am ci kaw àddina ànd ak lu mu mën a toll bis dana jeex yeneen doomu aadama ñëw jël ko ci ay loxaam doon na ko moo xam soxna ya la moo xam kër ya la moo xam lu mën a doon moo xam alal ja la loola ñeneen danañ ko doon téyewaat ko ci yeneen loxo di ko jëfandikoo ci anam gañ ko doon jëfandikoo wala ñu di ko jëfandikoo geneen anam gu leen soob waaye fekk na yow toxoo na ci say loxo dem ci yeneen loxo foofu nag lay tax ñu mën a jëf mooy ñu bàyyi xel geneen kër gi mu jàkkaarloo ndax damay wax ne àddina ak àllaaxira yaari kër yu jàkkaarloo rek la yaari kër yu jàkkaarloo la seeni buntu moo jàkkaarloo ku génne ci gii rek dugg ca gële boo génnee àddina rek dugg nga àllaaxira kon xaqiqatul axira bu baxawaa dañuy war a xam àllaaxira ak desam àllaaxira mooy kër gi nga xam ne mooy des mooy kër saxawaay gi mooy kër gi nga xam ne mooy du jeex wa inna laaxirata hiya daarul qaraar borom bi loolu la wax te itam borom bi dana ca fayante ci ak jaam ñi ci ak maandu te nga xam ne bis boobu borom nee na laa yawmal sulma inna allah laa sulmal yawma inna allah sariul isaab maanaam bis bi amul tooñ man du ma tooñ kenn ku nekk la nga fi indi rek loola laa lay delloowaat bu mu doomu aadama june la mu jëfoon borom bi tabaaraka wa taala nee na loolu lañ koy fay moo xam lu baax la moo xam ab safaan la fa ma ya'mal misqaala zarratin
xayran yara wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. nee na lépp lu waay jëf boo dikkee da nga ko fekk. waaye bokk yi dana bokk ci li ñuy tax a mën a góorgóorlu mooy ñu xam ne àjjana ca àllaaxira kër la goo xam ne du kër guy ràpp, kër la goo xam ne la fa nekk bët mënu koo gis, kër la goo xam ne la fa nekk nopp mosut koo dégg, kër la goo xam ne la fa nekk xolam doomu aadama lott na ci xalaat. loola boo ko dee bàyyi xel rek mën ngaa gën a góorgóorluwaat ci sa àddina ba doo fi def lu lay xañ kër googa di këru aljana googa. waaye bokk na ci itam li tax ñu mën a góorgóorluwaat ñu xalaat ne foofa it am na geneen kër nag goo xam ne moom itam alxasaabul alim moo fa nekk muy mbugal moo xam ne mbugalum sawara la. ñenn ñi mën naa nekk mbugal mu sax ci ñoom, ñenn ñi mën naa nekk ñu jaar fa jàll. waaye nag ñamu ñeel mooy ña nga xam ne dañoo nekke woon ci àddina seen bànneexu bakkan bew fab àddina gënal ko ci àllaaxira. borom bi moo ne fa amma man taxa wa asara al xayaata dunia ñooña fa innal jahima hiya al mahwa sawara mooy seen kër bu ëllëgee yowmal xiyaam. bokk yi bokk na ci li ñu koy mën a bàyyee xel mooy ñu di ko waajal ci jëf ju baax ci àddina. maanaam àllaaxira amul benn yóbbal boo xam ne mel na ne fa amu fa sax beneen yóbbal bu dul yóbbalu jëf ju baax. ndax bokk yi tëddu àllaaxira dafa yàgg te kenn ku nekk la nga doon jëf fii ci àddina boo tëddee yowmal xiyaam bar sàq di xaar bis pénc ca loola ngay dund kon loola itam mat na bàyyi xel bu baax a baax ci yaatal jëf yi. te itam bis dana ñëw dabaatal waxtu yi ñu amoon fii jafe ndax foofu jëf dafa dul am, foofu moom jëf dafa dul am, fayu rek moo fay am. kon loola itam lu mat a bàyyi xel la. moo tax borom bi tabaaraka wa taala digal nañu ñu dund ak ñu dundal kër adduna gi ci sàkku ci ngërëmam. def ko itam wasila muy ab jaaruwaay rek, def ko itam moyen boo xam ne dañ ciy wutee ëllëg te bañ koo def xaaya, bañ koo def sunu jubluwaay boo xam ne day mel ne moom rek moo ñu tax a jóg. bokk yi nag dëddu ko moom àddina du caagi ne da ngay bàyyeendiku doo liggéey, du caagi ne da ngay bàyyeendiku doo solo, du caagi ne da ngay bàyyeendiku doo wax. waaye àddina dëddu ko mooy sa xol bii nga fas ko ci yéenee génne, sa xol bi nga fas ko ci yéenee génne. loolu mooy li nga xam ne mooy dëddu àddina. bokk yi bokk nañ ci ñu mën a settantal ci xeet yi ñu jiitu woon, nga xam ne boo settantalee ci seen njëndi ya ak seen palaya ak seen moomeel ya nga xam ne tabaxoon nañ ko fi, ñoom ñëpp génn nañ ko nekkaat ci biir suuf tey. ku mu mën a doon pale ba nga tabaxoon ni muy foor ak nu mu mën a mel tey ci biir suuf nga nekk. ay na Haamaan, ay na Firawna, ay na abaukumul aqdamoon, ñooñu jiitu woon ñëpp tey ñu ngi ci biir suuf. kon loola war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne ku mën a doon nag minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum, ci suuf nga jóge woon te ci suuf ngay delluwaat. waaye bokk yi baax na lool ci ñu mën a waajalaat kër googa ci tuub njëkk faatu di dikk. ndax bàmmeel mooy dencukaay bi nga xam ne ci la ñuy dence suñu jëf ay yiw. mooy jëf ja képp koo xam ne dem nga fa rek li olof yi di wax kër gu bees tàq goo xam ne moom ba yaa ko sanc boo demee lu fa nekk rek damay xam ne moom yaa ko jëfoon. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci li ñuy dimbale itam ñu wut ay àndaale yu baax as-suhbatu saalih, te di leen dimbandikoo nag àndaale yu baax yi di leen dimbandikoo ci di leen déglu ak di leen bàyyi xel. àndaale yoo xam ne daf ñuy dimbale ci ñuy fàttali ko sunu borom tabaaraka wa taala. bokk yi àddina amul solo ndax Seydina Ali bi mu nekkee amirul mominin benn waay ñëw na ci moom ne ko yaa amirul mominin sif lanaa dunya, maanaam melal ñu àddina, melalal ma àddina ma xam ko. Seydina Ali ne ko àddina lu ma la ciy melal, ndax kër la goo xam ne njëlbeenam ak coona la, ku dugg rek yaa ngi ciy coona, ak mujjëm ak jeex la. li fi lew li fi dagan lépp ak réglé la ëllëg. li fi araam nga dugal ko ci say moomeel wala ci nga jëf ko lépp mbugal lay doon ëllëg. ku fi am alal ja fitna la rek la lay teg, ku fi ñàkk itam ci njàqare ngay dëkk. kon kër googu nan laa la koy melale. kon mbokk yi ki muus ki ñaw mooy ki nga xam ne dafa waajal boppam tey jëf ngir ginnaaw la ca faatu, tey jëf ngir la ca ginnaaw faatu. kooku mooy ki nga xam ne moo muus. te itam xam ne àddina tool mu mel ne nit koo xam ne dafa amoon ay toolam rek di fa war a bay bu bayee ba mbay ma ñor day góob am mbayam, toppatoo am mbayam, yéen ko yóbbu këram, waaye du ko bàyyi ca tool ya. kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. mbokk yi ñu gën a ragal sunu borom tabaaraka wa taala te àddina mi ñu nekk ñu sàkku fi ngërëmam te moytu fi ay tereneem te moytu fi ay mooy. borom bi tabaaraka wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëgg ragal yàlla te bu leen faatu mukk te nekku leen ay jullit.
bokk yi àddina ay bagage rek la ak i taar waaye yooyu yëpp dañ ko fi bàyyi kon bu mu la woon boroom xam-xam ne dañuy wax ne mi ngi mel ne géntug aji nelaw nit dana nekk ci biiri nelaw di gént loo xam ne bu sañoon nelaw yo du jeex ndax gént gu neex yaakaar ne ci loola lay dund waaye bu yeewoo du gis dara léeg-léegi mu nekk ci ay nelaw di gént loo xam ne ay naqar kese la ak i tiis waaye bu yeewoo du gis dara ca loola kon addina yi mel ne nelawi aji gént wala sax ker goo xam ne da nga fay dal lu tuuti ker ga di andu ba mujj ker ga jeex loolu rek mooy addina kon nag bu mu la war borom bi tabaaraka wa taala nee na bal tusiruunal ayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa bu leen gënal addina ci àllaaxira ndax àllaaxira mooy li nga xam ne day des kon nag yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a nay ci sa bopp kooku mooy kan mooy ki nga xam ne day dajale alal ngir keneen dajale alal ngir keneen te loolu am na yonente bi alayhi salaatu salaam nee na woon seen alali keneen bu mu leen gënal seen alali bopp mu ne moo la mooy lan mooy koo xam ne day dajale rek te du ci jëf dara lu baax te alal ji lu mu yàgg-yàgg wala mu tunfiq minhu fil xayri doo ci jëf dara yiw doo ci yóbbu lu dara day mel ne amoo ci dara ndax boroom xam-xam ne dañuy wax ne alal yaa ngi ci am li nga ci lekk mu rees li nga ci sol mu ràbb ak li nga ci dawal ci sa bàmmeel loolu nga ci dawal sa bàmmeel nag boroom alal yu bëri ñu ngi koy fàtte waaye buñ koy fàtte nañ koy bàyyi xel ndax kat dund gi day jeex te ëllëg yawmal qiyaam amoo fa lu dul li nga xam ne moom nga fa dawal lu dul li nga xam ne moo la mën a jariñ am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Zahir dafa wax ne dikk naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk muy jàng alhaakumu takaasur mu ne yow doomu aadama na nga xam ne alal ji sama alal la borom bi tabaaraka wa taala wax ci hadiisul qudsi yaqulu ibnu aadam maali mu ne ndax yow ñeel na la yow doomu aadama dara ci sa alal ji lu dul la nga ca lekk illa ma akalt fa afnayt ndax yow leer na la ci yow doomu aadama ñeel na la dara ci sa alal ji lu dul la nga ci sol mu rab aw labista fa ablayt ndax yow doomu aadama ñeel na la ci sa alal ji lu dul la nga ca saraxe mu nekkal la fa aw tasaddaqta fa am dayt kon nag addina mat naa bàyyi xel bu baax a baax moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngal nañu ko ci Munawwiru Sudur nee na fa kullu man yansuru fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha xat kabila képp koo xam ne da ngaa nekk ci addina del xalaat addina waaye boo fekkee nekk nga fi te xalaatoo da ngaa mel ne koo xam ne dañ laa jéng ci biir addina sa bànneexu bakkan ak addina ak la nekk ci biir rek Sëriñ Tuubaa nee na misaalum addina mi ngi mel ne am màggat moo xam ne mu màggat la màggat mu xubudu màggat moo xam ne mu soof la moo xam ne si mu ras la màggat moo xam ne mu pat ci bët la màggat moo xam ne di ko misaal ci ak ñaawaay ba noppi nag daal dem sol ay yére yu gànjaru fii aswabin nasifa sol yëri yu gànjaru aji dof nag Sëriñ Tuubaa nee na bu ko gisee day daal def ne kii nag mooy waaja nag daal di koy labat nag takk ko nag waaye nee na bis bu ko yóbboo ba këram nee na ba màggat ma summi ko nee na bu boobaa dana doyal sëkk dana xam ne addina du kër loola itam Sëriñ Tuubaa misaal nañu ko ci bayit yu bare nee na bu summi ko da nga ko fekk mu koy wolu yaram fekk muy ku ras fekk muy kuy patti bët fekk boo xam ne koo xam ne ay lorom day mel ne ay mbaal yoo xam ne yu taq ci am ndox la kon nag nee na bala ngaa tàbbi ci àddina yaf tas wa in raa ala sa alqa nee na nanga ko wisit moom àddina boo ci gisee loo xam ne loraange la bul tàbbi nee na boo gisee loo xam ne loo mën a yóbbuloo ëllëg la loola moom na nga ko gént loolu ñu bokk moom waxoon ci kanam mu ne wa masaluha bi itilaamin naay misaalum àddina mi ngi mel ne géntu aji nelaw rek kon nañu gën a góorgóorluwaat ci bàyyi xel àddina te xam ne àddina luy jeex la waxoon naa ko sama xutba bi weesu kenn ku nekk atum olof mii nga xam ne moom lañ door tey nga xam ne ñoo ngi ci 1448 danga daal di xam ne say at wàññiku na ndax am na at moo xam ne jóge na ci sa dund te du ci delluwaat yooyu nag boo ko doo bàyyi xel rek da nga xam ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas fan yi day wëndeelu te fan bu génn ci sa dund génn na ci te duutu ca delluwaat loola mën naa tax nga gën a góorgóorlu gën a rafetal say jëf yàlla na yàlla xiir ñu ci jëf ju baax yàlla na yàlla xiir ñu ci boppam yàlla na yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim yàlla mi nga xam ne moom addina moom àllaaxira yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko wax ne ba ñuy may addina yàlla nag ñu ko may ci sunu loxo te bu nu ko may ci sunu xol kon addina yam ci kaw sunu kaw rek waaye bu mu doon loo xam ne dañ koy yóbbuloo yàlla nañ fi am yóbbal boo xam ne ëllëg danañu doy sëkk ab yóbbal te ci lu baax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin